الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلامان على رسول الله ومن والاه. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ bi ñaan suñu borom moom matal ko la nga xam ne moom la ko tànnal te dolli koy ngërëm. ñu ziar mbokk yëpp di leen jagleel ab nuyoo muy nuyoo ba gën a rafet ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jégglu nag yi door gi kanaa suñ seex leeral na ko ci bi mu yëgle kii bi jotaay bi. ñu koy nuyu moom itam bu baax di ko jaajëfal ci saytu gi. bu ko defee rek xaw na tënku bés bi yëpp bay doog a féex nii moo tax ñi doog a tàmbali waxtaan wi. matlabu shifaa yi ñu toll ci diggante bu am solo lool nga xam ne bokk na ci gën a am solo ci biir xasida gi lépp kawe lépp foor lépp am solo waaye fiñ toll nii bokk na ci yi nga xam ne yu mat a bàyyi xel la mat a teewlu la yu mat a jéem a jëriñoo la. kon ñu tàmbali daal di ñëw ndax ñu ngi taxawe woon fi sëriñ bi doon wax ak boroomam ngir mu yërëm taalibe yi yërëm jaam ñi te xam ne bokkaale wuñ ko weddi wuñ ko seeni cër moo ñàkk dégg ndigal rek ay xol yi moom gëm nañu. di ko wax ne ko bu leen toppee loo xam ne nii du la wàññi li nga xam ne ay may la te amul la benn njëriñ jëriñoo woo ko jox leen ko. yal nañ yàlla fayal sëriñ bi. fala tuwaaxidum bima la yanqusuk wala humuha billadi la yanfauk. lan la ci teg mooy suñu bindu tay. wallahu yow yàlla yaa muqalliba yow mi aji wëlbati alqulubi xol yi. qallib wëlbatil qulubana suñuy xol anil uyubi walif sikki yi walif ayib yi. yow yàlla mi nga xam ne ndax am na xadis buy wax ne xolub nit ki mu ngi ci ñaari loxoy yàlla wala xolub jullit aji gëm ji mu ngi ci diggante ñaari loxoy suñu boroom. qalbul mu'mini bayna asbu'ay rahman waaw diggante ñaari baaramam mu di ko wëlbati nu mu ko soobee. kon yow yàlla miy wëlbati xol yi yenn saay nga jëme ko ci lu dul noona ci sa maandu waaye yenn saay nga jëme ko ci luy noona ci sa ngëneel ak sa yërmande ngala wëlbatil suñu xol yi nag jëmel ñu ko rek ci leer jëmel ñu ko ci lu baax waaye na sori lu bon na sori ayib na sori lépp luy ak caay-caay. waaye yow suñu borom wa agrina na nga ñu xiir bi xobbi ci sopp kulli muslimi bépp aji wommatu bépp jullit. wa najjina na nga ñu muccal min charri ci lori kulli mujrimi bépp kàccoor. yow suñu boroom xiir ñu ci sopp jullit yi. ab jullit daa war a sopp mboolem jullit yi bëggal leen lu baax doonte sax mu ngi gis ay tooñ yu jóge ci ñoom. sëriñ bee ñu ko jàngal waaye daa war a bañ kuy def lu bon ak ku gëmut yàlla ku weddi yàlla ko war a bañ doonte da yëkkati alalam di ko jox. kon bëgg ak bañ daal ngir yàlla lay doon. ngay bëgg ku bëgg yàlla bañ ku bañ yàlla loolooy xaritook yàlla. sëriñ bi loolu lañ jàngaloon
ca bayitam yooye wal tuxbibil mumina lil imani wal tubghidil kafira lil kufrani walaw ata ilayka bil jinaya zaka wa za bil mali zi kifaya wa za kifaya waaw loolu la tënk ci bayit yooyu kon di ñaan yàlla nañ yàlla xëy ci bëgg jullit yi yépp loolu nag am njàngale la du ñaanub kese sëriñ bi dañuy wan ne li war mooy jullit bëgg mbokkum jullitam comme noonu ñu ko jàngale ci bayit yooyu muy digle ci bëgg ak bañ waaye ab kàccoor daa mën a lor doomu aadama ndax da ngay fàttaliku waat xadisu al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi waaw day feeñaat ci biir bayit bi waaw moo tax ñu war koo sopp waaw ku ñu mucc ci làmmiñ ak loxoom waaw waaye ab kàccoor moom wala ab yéefar day faral di lor boppam di lor ñim nekkal ak jullit yi ñi gëm kooku nag dañoo war a ñaan mucc ci loram dox tamit ngir mucc ci sëriñ bi ne wajaal na nga def yow suñu borom jamial muslimina mboolem jullit ñi aji way wamatu ñi turaa ñëpp lana axilla wala axilla ñu nekk ay xarit lana ñeel ñu fanuk faa ñu fegal ñu durra lor mboolem jullit yi daal mboolem jullit yi def leen ñuy suñu xarit ko defee lor danañu sori jullit bu ànd ak jullit déggoog moom soppanteg moom lor daal di fay sori lor daal di fay sori ndax jullit bi li gën a bari li ko mën a lor ci mbokkum jullitam lay mën a jógee mu naqari ko lool waaye bu jógee ci yéefar day xam ne loolu moom mooy cosaan mooy la war na am kon jullit yi dañoo war a nekk ay xarit bu ñu nekkee xarit bennoo seeni xol ñu def ko benn xol seeni jëf ñu méngale ko déggoo rek lor moom lay daal di sori njëriñ daal di sax wajaal na nga def yow suñu borom jamia al muminina mboolem way gëm ñi fil huda ñu nekk ci ak njub aku gindeeku wal muminaati jullit yu jigéen ñi tamit na nga leen ko defal summa aafihim topp nag nga jàmmal leen ñoom ñëpp góor ñi jigéen ñi ci jullit waxadaa ëllëg yowmal qiyaam sëriñ bi mën a ñaan kon jullit yi way gëm ñi def leen ñu ne ci njub rek ak way gëm ñu jigéen ñi tamit te na nga leen muccal may leen jàmm ëllëg yowmal qiyaam te jàmm ëllëg nag mooy rek dem àjjana te sori sawara sëriñ bi ne wajaal na nga def yow suñu borom jamia al muslimina mboolem way womatu ñi mboolem jullit yi fi irtiqaa ci ak yëkkateku ku jullit daal na kawe ku dul jullit kii day moomat njiitul jullit dëgg ndax njiit day yéene mboolem njabootam ñu mucc kawe sax ci ak jub soppante ànd bu ko defee mu am jàmm moom wal muslimaati ak jullit ñi tamit yu jigéen ñi nañu nekk ci ak yëkkateku bis diyaadihim ci dolli goo leen di dolli tuqaa ak ragal yàlla jullit yu góor yi jigéen ñi nañu kawe noo leen di defe ñu kawe mooy nga roof leen ak ragal yàlla ndax kat yaa waxoon ne inna akramakum indallahi atqaakum ku gën a ragal yàlla moo gën a kawe kon def ñu ñun ñëpp ñu doon ñu ragal yàlla kon bu ko defee dañu am irtiqa ak yëkkiteku ci ñëpp wajaal na nga def yow suñu boroom jamial muslimina jamial ulama yi mboolem borom xam-xam yi amilin ñuy jëfe seen xam-xam wajaal na nga def yow suñu borom jamial amilina mboolem ñuy jëfe seen xam-xam muxlisin ñu koy sellal wajaal na nga def yow suñu borom jamial muxlisina mboolem ñuy sellal zahidin ñuy way dëddu àddina foofu nag boo fi yemee nekk nga saalix baax nga bokk nga ci saalixina yi
waaye nag ngir nga nekk muslih ana lan nga def sëriñ bi ne waj'al na nga def yow suñu borom jami'al mukhlisina jami'al zahirina mboolem way dëddu ñi naasihin ñuy woy laaye biire ngir defar seen mbokki jullit seen moromi doomi aadama waj'al jami'an nas zahirin nasihin waj'al jami'an nasihin sadiqin ñii laaye biire nit ñi ñooñu di ñu baax ba noppi bëgg a baaxal nit ñi di leen laaye biire na nga leen def nag ñuy sadiqin woy dëggu ca laaye biire yooyee ma ne salih muslih mu ngoog kon ndeke baax di baaxale yombut yaakaar naa maa ngi génn ko foofu mbokk mu bëgg lu baax doon xam naa doon ma bëgg a xalaat loo rek doon ma bëgg a jàngloo tamit doon ma bëgg a def loo tafahum laajoon ma ci laaj bu am solo ci ana lan mooy boole nit ci saalixina yi ngir nga bokk ci saalixina yi ana wan yoon nga war lañ nga ngay jaar dama ko wax rek sama xel dem ci bayit yi waaw bayit yi ku ci jaar li nga dugg ci daairatu saalixin boo ko wàccut ba ci saadiqina di nga bokk ci muslihin waaw muslihin yooyu sëñ bi doon wax naan in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bi nasta xiyaaru salafi wa shariatu nabil mustafa kon yoon waa ngoog lii nag wenn yoon la mooy yoonu ulamaaw yi am na weneen yoon woo xam ne danañ ca yegg insha allah buñ ca yeggee danañ ko leeral woo xam ne ñi nga xam ne duñu ay ulama fa la ñuy war a jaar nag ngir bokk ci saalixina yi mooy foofee sëriñ bi tàmbalee waj'al qulubana ala tawadudi fam ko daanele fan la hatta nasira muslimina salihin waaw est-ce que sëriñ bi kon daal yoonu baaxa ngi yoonu baaxala ngi nii ndax baax weesuut di boroom xam-xam di ko jëfe di ko sellal dëddu àddina baaxal weesuut di laaye biir nit ñi li ñu war a def ci lu baax di leen tere lu bon di leen teg ci yoonu siratal mustaqim ba noppi dëggu ca loola bañ koo def nii rek ci kaw fekk leneen nga soxla sëriñ bi ne waj'al na nga def yow suñu borom waaw kay sëriñ bi ne wa axrina na nga ñu xiir yaa rabbana yow suñu borom yow aji moom ñu bil xidma ci liggéeyal lil muslimina ñeel jullit yi abadan ba faw war rahma ak yërëm leen ndeysaan waj'al na nga def lahum ñeel leen fii naa ci ñun hudan ak njub wa xayra aku yiw wa kuffahum na nga leen fegal anna walif ñun azan lor wa dayra ak lor rek ay ak lor na nga leen fegal suñu ay na nga leen fegal suñu lor ndax al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi xoolal wax jooju rek yàlla xiir ñu ñuy liggéeyal jullit ñi ba faw te yërëm leen waaw na nga leen defal njub ci ñun ak yiw na nga leen fegal ay ak lor ci ñun waaw loolu de dana géndeku loo xanaa bayiti naada munaadin waaw wa qiila in xadara yawmul baari sëriñ bi nee na waxees na ne bu ñu dajee ba bésub suñu borom ba taxaw mu war a fay jaam ñi def yiw mu fay leen yiw ñu dem àjjana ñu def safaan mu fay leen safaan ñu dem fañ dem bu leen yërëmut sëriñ bi ne bés boobu bu teewee woo duri ba siraatu faw xannaar yi ñu jël siraat fëgg laal ko ci kaw sawara ne jaar leen ci ay ca wa kaabadal waral jawa wal xumma nit ñi jànkoon teeg njàqare ak tiis naada woote na ca kaw waxtu woowee munaadin aji woote ne ay na ahlul xidma ana ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal lil muslimina ñeel jullit yi
fa ajaabu ñu tontu ajmain ñoom ñëpp fa umiru ñu diggal leen ilal jinaani ca dem leen àjjana musri'in ci lu gaaw yal nañ ca bokk ñun ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh